jërë jëf internautes yi ñu amaat mbégte bu baax nuyu leen di kontaan ci jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi nag ñu dellusiwaat ak seen artiste seen xarit bi ngeen xam ne yéen a ko taamu bëggal ko seen bopp ndax ndaanaan la ci li muy woy non seulement li muy woy mais paroles yu nekk ci biir di yeete di jàngale Ndiogou Mbaye na bagage yi dugg mbokk yi moom lañ leen indil tey bëgg a seq ak moom waxtaan ndax gis ngeen temps yi showbiz bi bari na coow mais mag moom ndaanaan la dinañ wax ci carrière am mais dinañ wax ci coowul showbiz Ndiogou ñu nuyu la bàyyi la ak internautes yi nga nuyu leen. amee frère maa ngi lay fay bu baax di la nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di nuyu sama jumeau Vito di nuyu gars yi vraiment maa ngi nuyu Sénégal di nuyu diaspora bi di nuyu àdduna di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn képp koo xam yaa ngi seetaan rek maa ngi lay nuyu di la siyaar di ñaan jàmm yàgg ci réew mi. amiin waaw ana bagage yi. bagage yi bagage yëpp ngi mi ngi dugg. caméra yeeg micro yeeg lépp sont des bagages. waaye na bagage yi dugg. mais bon souvent ñu bopp ba léegi géggaatunu Ndiogou ci leneen. fan si namm nan ko. mu lalu rek. fu mu ne. non Ndiogou mi ngi toj àdduna. su ma juumul yaakaar naa ni soppe yi ñi nga xamante ni ñoo ma bëgg di ma fekk fi may tëgg. ñi ngi may gis Ndiogou nag gëj na def dara. muy son boo xamante ni da koy génne parce que dafa nekkoon ci préparation album nekkoon ci préparation carrière am voyagé woon tukki woon waaye tukki lu muy neex ñibbisee ko daax ndax ñun amuñu lul Sénégal amuñu lul Afrique amuñu lul réew mi fii la ñuy tiitaroo fii la ñuy sago fii la ñuy fii daal mooy suñu lépp vraiment. kon daal après na bagage yi dugg fan si mën nañu xaaraat beneen bu def. waaw nañ xaar. nañ xaar Ndiogou ngi ñëw ak yeneen yu bees incha allah. ñu dem ci actualité bu nu ñëwee ci bërki démb gis nañu Ndaxte Lo génn def benn sortie boo xam ne ci digganteem ak ku mu doon sëyal muy Mario Mbaye kooku nag nekk sa mbokk nekk sa doom ci li ñu wax ci yow nekk sa lépp. nga jékki-jékki dégg kàddu yooyu te xam naa jombul am na loo xamoon ci seen diggante ñoom ñaar bi ñuy nekk bi nga déggee wax ji. salaamaaleykum encore vraiment maa ngi nuyu Sénégal di nuyu Ndaxte sama doom la sama jabar la maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment man seetaan naa émission bi dégg naa wax ji waaye xëy na it nit moom bu waxee vraiment tamit dégg-dégg ba mooy sori rek wala dégg-dégg ba rafet wala dégg-dégg ba ñaaw kon lépp lu mën a wax génne ko ci xolam vraiment man amuma lenn lu ma ci blâmer mais li ma ci wax que mooy sëy boo gis ci àdduna am na ay teq-teq ay nit bu ndee sëy vraiment li may lancé nii du ma ko lancé pour Ndaxte kase dama koy lancé képp kuy jigéen parce que nit bu dee sëy ngir jur doom yu baax moo tax nit bu dee sëy pour dem muñ ndax buñ lay muur danaan la muñal waaye loo muñ ah bu demee ba mu jeex jarul woon di wax jarul woon di génne di nekk ci yow na nekk sa vie privée parce que tey vraiment ñoom ñaar ñëpp xam naa leen Mario xam naa ko bu baax vraiment nit ku baax la nit ku bëgg Ndaxte la mais nag ñaari nit bu ñuy ànd bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk faaw ñu laale kon Ndaxte li muy wax na ko ba pare te mënutuñ ci dara mais ñun xam nañ suñu frère muy Mario xam nañ ko bu baax xam xolam ci Ndaxte xam bëgg-bëggam ci Ndaxte ndax bëgg-bëggam ci Ndaxte moo waral tey mu bàyyi lu bari ni Ndaxte yow la kon bu demee ba divorce am wala leneen am kon vraiment mënoon naa lii am nii mënoon naa bañ a am
parce que xuloo lu mu am juboo dina am kon juboo na rafet man noonu laa ko gisee vraiment may ñaan tamit suñu borom boolewaat leen ndax bëggante nan ndaxte bañul Mario bañul ndaxte ñoom ñaar ku ci nekk bu dee benn bis bu rafet defal nga ko sa morom comprendre nga man daal noonu laa ko gisee. mais Ndiogou ginnaaw bi mu la nuyuwaatee di am contentement bokk ak yow ak jotaay bu yàggu toog nañ fi ñuy waxtaanee ki nga xam ne moo di Mario Mbaye mu nekk sa doom booy wax ci moom sax maanaam da ngay am fierté ndax lu la papam ji la ba nga mën ko téye koroog nga mën la mën ñëw fi ne la moom Mario coow bëri na trop ci moom nga ne ma da di xale moo tax quoi tey ñu gisaat jabar ji génn am ay révélation yu garaaw yu mu wax ci moom jëmul ci di ko dóor mais jël na sax mataraak teg ko ci kawam mu nekk loo xam ne sénégalais yi tey ñëpp a ngi wër di ko naqarlu naan lan moo waral ba sëy ba nga xam ne ay mataraat ak yooyu noonu di ci dox tey en tant que sa doom nga dégg ñu koy wax yu mel ni te boobu ba léegi amuñu benn jotaay koo xam ne nii ci waa kër Mario la muy yow mi lañ mën a toog ak nga leeral ñu ci tey fee yooyu ndax xam nga ko ci ki nga xam ne moo di Mario Mbaye. non Mario nit ku baax la du fekkee fu ñuy ndóore jigéen waaye nag ñaari nit ñoo gis ci àdduna dina am meriyante dina am xuloo mais xuloo bu amee fekkewuma man Ndiogou Mbaye vraiment te lu ma fekkewul tamit mënuma ci wax mënuma ci yaatal su ma nee dëgg la man waxuma dëgg su ma nee dëgg la man waxuma dëgg kon mieux vaut que ma wax li nga xamante ni moom laa maîtriser parce que ñaari nit bu ñuy xuloo comprendre nga fekke woo loo ca wax mooy loolu nga wax li nga maîtriser bu ñu la déggee mooy que ni yow man nga wax sénégalais yi kon kan mooy Mario ndax xam nga ko. waaw Mario mooy waaw boo doon def témoignage ci moom su may ndax def- li mu wax dëgg la wala du dëgg yow nga defal nu waaw kan mooy Mario pour sénégalais su yi. may def témoignage ci Mario waaw mooy que kan mooy Mario li ma xam ci moom mooy xale bu yaru la xale bu nangoo liggéey la xale bu am kersa la xale bëgg ndaxte ku bëgg ndaxte la parce que li tax mu bëgg ndaxte mooy li tax mu muy preuve bi mooy nit boo ko fekkee këram tag ko ci faras yàlla sunnas Muhammad teral ko yëkkati sa alal bi nga liggéey mu lew la doom nga teral ko ba àdduna yëpp xam ni teral nga ko mbokk gi yëpp xam ni teral nga ko lu mën a xew ci àdduna waroo génn di wax naka sudul noonu su doon man la mais nag xel yi ñoo yemul dëgg la su doon ndaxte man sama sœur la ñoo bokk ndey ak baay ma am ci moom ndogal du génn di wax bu la tàggu woon daal su du ma ko tàgg def. woon du ko def du ko def Ok. parce que wax ji li muy yàq moo ëpp li muy defar parce que ñu ci bari vraiment dañuy jël Mario bëgg ko teg fenn fi te moom nekkul foofu Mario du nit ku bon du nit kuy toroxal jigéen est-ce que dégg nga ma ah bon mais nag ñaar ñoo gis ci àdduna ba ci man léeg-léeg ma juum ci sama jabar jumte waaw bu suñu yaay yi génnoon wax li ñu doon def ak li ñu doon dundal suñu papa yi ci miti mu doy waar bu suñu papa yi génnoon wax li ñu doon dund ak suñu yaay yi ci métti ci wàllu sëy mu doy waar sëy boo gis ci àdduna am na lii mais nag xas na ba génn ba pare te vraiment man fi ma position fi ma nekkee la mooy ndaxte sama doom la sama xarit la sama lépp la Mario sama doom la sama xarit la sama lépp la man li ma bëgg mooy boole leen parce que man loolu moo ma war li ma war mooy fekk ndaxte mu toog ma ne ko kaay fekk Mario mu toog ma ne ko kaay nii du nii nii la ak nii ak nii ak nii. mais Ndiogou mais Ndiogou est-ce que xalaatoo ne c'est un peu trop tard léegi nii ñu toll ci moment boo xam ne. c'est vraiment Division am. sensible. moment divorce sax la ñuy wax. bien vrai que ba léegi dégg gu ñu Mario may baatam
may baat ndaxte ndaxte nee na ñaan na ko baat ba sonn instant yi c'est pas encore trop tard c'est trop tard pour ñoom ñaar ñu mun leen rassembler waat ba ñu war a mun leen waat seen néegu sëy. non non frère c'est pas rien n'est trop tard maanaam àdduna dafa nekk loo xamante ni lépp lu xew ci àdduna parce que ñaari nit sëy nen yóbbante police yóbbante tribunal ñu xëy ñu boolewaat leen mbëggeel boolewaat leen seen mbëggeel bu jeexul war leen a boolewaat dina leen boolewaat est-ce que dégg nga ma mais nag nit ku nekk dina juum tey Mario man leer na ma ni moom du mus a génn di wax ju ñaaw waaw. mais Mario ak li mu voyagé est-ce que nekkul loolu tax mu am retard pour riposte réponse bi nga xam ne Sénégalais yi aussi. non non Mario xamul loolu Mario du wax lu ñaaw parce que xamu ko ci ndaxte xamul ci Mario lu ñaaw parce que Mario da ko takk teral ko sagal ko. mais ndaxte wax na lu ñaaw ci Mario nee na Mario da ko doon dóor. waaw da ko torturé maanaam dund na ak moom ci biir sëy néegu sëy loo xam ne nii maanaam tey li mu ci révélé lu tuuti la da koo raay rek. non non li man Mario man ndaxte déglu naa ko mu wax mais li mu wax lépp mbiru xale la rek parce que li tax que mooy mbiru xale mooy sëy boo gis ci àdduna tey Mario xale la ndaxte xale la tey Mario boo takkee jabar da nga kaa war a tëral ko dëkkal ko dëkkoo ko ndax jigéen yàlla moo ko teral ku ko teral suñu borom teral la te Mario da koo teral mais nag xëy na ñoom ñaar ay xale lan sëyu xale la mag ñi ngi ciy jàpp comprendre nga kon bu demee ba àgg fii man dama jàpp ni ndaxte lii mu wax nii du moom peut-être am na lu nekk ci ginnaawam lu koy wax loo cela veut dire lu mel nan waaw mais xam nga tey nit ñun ñëpp ci aar bi lañ nekk ci showbiz bi lañ nekk nee na ndaxte day génnee n'est-ce pas lan lu muy génnee suba day génne clip. waaw day génne clip da nga jàpp ne label bi mu nekk buzz lañ ci jublu moo tax pour ñu wax loo ko wax ji. non non man tudduma label bi parce que label bi suñu label la vraiment ñun ñëpp ñu ngi ñuy jàppale daal tudduma label xam la laa wax dama ne ndaxte li mu wax du moom. daa am lu ne ci ginnaaw. buzz nga ko bëgg a def. non du bad buzz dafa am lu nekk ci ginnaawam. am na lu ne ci ginnaawam lu koy wax loo. mais lu nekk ci ginnaawam du lenn du dul label bi nga xam ne. waaw mais non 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 man du ma tudd benn label parce que label boobu suñu label la vraiment ñu ngi jàppale ndaw ñi comprendre nga di liggéey loo xam ne ci Sénégal ñun ñëpp dañ leen apprécier. li ñu bëgg a comprendre mooy am na lu nekk ci ginnaawam. lu mel nan non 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 xam nga tey ndaxte ça fait longtemps ñoom ñaar ñu am ay lëgëj te génnul wax te émission ba mu nekkoon gars yi wax li la metti la. waxal li nekk sa xol xon yoon la moom mu wax li nekk ci xolam comprendre nga parce que wax na ba jooy yaa ngi dégg mais ndaxte moom li mu wax dafa am ñoo xamante ni ñoo ko waxloo mais du moom ndaxte dafa bëgg Mario comprendre nga parce que nit bu la bëggee loo ko mënti def ci àdduna dina la suturaal parce que nit amul loolu suturaam gor boo ko weeree ci penc mi rek mooy rey nga ko ndax Mario doomi gor la encore une fois kon TikTok bi ñi ci nekk vraiment di wax ñi naan lii ñi naan laa jaru ko xam tax jaru ko parce que àdduna ñoom ñëpp di wax noonu ku ci nekk dund nga ak sa borom kër wala sa copain loo xamante ni yaa ngi koy suturaal. li nga bëgg a wax mooy li ñuy taxé Mario ci commentaire yi. ci TikTok bi ci commentaire yi jigéen ñi ñu lu bari ñu baal ma ñu ngi koy wax dem nañ ba ñuy taxé góor du procès
lu ne ñu ngi ñu koy wax waaye amul problème waaw mën mais nañ ko dégg ñooñu nañ xaar seen bis nañ xaar seen bis waaw képp procès loolu ngi déggee yooyu ñoom ñëpp waaw nañ xaar seen bis ndax ku ci nekk bés a ngi ñëw di nga sëy te sëy xare la sëy nekkul lu moom waxul sax ci loolu parce que nekkul ci loolu mi ngi ci liggéeyam Mario tallul ay xuloo ak ay xeex ak ay waxante ci ay média parce que man awma sax temps ne fii di wax ci Mario temps ne fii di wax ci ay ndaxte mais tellement que da ngeen ma ci laaj te ñoom ñaar ñëpp su may doom lan man su ma liggéey moo ma ñor mais li nga wax dafa doon lu doy waar lu am solo ngay wax yaa ngi ne doo takk jigéen boo xam ne day weer borom waa xam nga tey jigéen boo gis ci àdduna muy sëy ak Njogu Mbay ba ñoom ñaar ñu am léeg-léeg jigéen boobu taxaw weer Njogu mais ëllëg est-ce que ki koy takkaat bu defaatee loolu est-ce que du ko weer li nga bëgg a wax mooy ndaxte tey ragaloon na góor ñu bari yoo xam ne bu tasoon sëyam man personnellement man ragaloon na ma man Njogu Mbay waaw comprendre nga parce que nit ñëpp yamuñu xalaat am na ñoo xamante ni seen mbëggeel la ni demee buñ la bëggee donte yow yaa ngi ci baar bi def lu la neex ñoom dañ la bëgg dañ lay fekk si ci loolu mais am na ñoo xam dañuy xool lu baax loo xamante ni ëllëg yéen ci mën a am njaboot gu barkeel man de vraiment jigéen bu muy sëyal ci àdduna ma xuloog yow nii rek nga posté sa statut def ci gaaro wala benn affaire ah dinaa la ragal de dinaa xam ne mbiru jigéen la nag ndax jigéen moom vraiment lu ko metti mu manifesté ko te seen xel matul tey ndaxte matul jigéen la mais Ndiogou yéen lan moo tax artistes yi seen problème mu sëy muy góor muy jigéen toujours muy demee nii ah non c'est pas tous les artistes non du ma généraliser wu ma mais souvent bu ñuy wax ne artistes yi man am naa jabar man sama jabar ma ñëw xam nga bu ñuy wax artistes yi surtout jigéen ñi dañ naan duñu sëy ku ci sëy divorce 3 mois 6 mois nga am ak problème sa jëkkër génn ci internet bi wax ay bal toujours lu tax muy demee noonu waaw toujours li tax muy demee noonu mooy que maanaam internet bi dafa yàq lu bari ba pare jikko yi changé ndax li tax jikko yi changé mooy yow yaa ngi nekk ak sa borom kër mu lay dundal nga di jox lekk di la woddu bëgg la nga bëgg ko ngeen génn ay at ba tey mu takk la bu la takkee donte benn fan ngeen sëy parce que sëy maanaam temps la bu suñu borom bind suñu borom bu ne ni ñaari at ngeen di sëy ñaari at ngeen di sëy bu dee da ngeen di sëy ba ku ci nekk kii sa morom mara day taali noonu lay demee kon sabab bi mu ci am mooy que yow góor gi yaay tane ko jigéen gi góor moo war a dimbali jigéen ndax jigéen dafa nekk loo xamante ni ñoom ñëpp a yem seen xel matul seen fugu la ñuy demee ñi ci am conseil dëgg am kilifa ragal seeni kilifa bañ lu ñaaw ñooñu ñooy noppi te duñu wax lu ñaaw Olof Njaay dafa wax lu garaaw nee na wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo. Ah bon? oui. kon wax ji dëkkul fi mu jëm. non déggoo ma de dama ni la képp kuy taxaw ci àdduna di wax ci nit lu ñaaw donte dëgg la te yaa ngi koy wax ci sa gémmiñ te nëbbuloo ko yow yaa ñaaw D'accord. yow yaa juum foofu D'accord. parce que nit ñëpp ay juum tey nit dina xuloog yow génne sax pistolet comprendre nga dem mu rëccu toog jooy ni oh li ma def waruma ko def mais xaar ko ba deuxième fois bu ko defaatee moo ko tey mais nit bu defee benn yoon dafa juum. dëgg la kon jàpp nga ni dafa juum. non du ma ni dafa juum parce que fekkewu ma Mario dëkkuñu benn kër comprendre nga ndaxte dëkkuñu benn kër D'accord. ñoom seen sëy ñun ñoo ko demoon takke ji ñun
farata ñu fekk ko ci kër gu baax takk ko ci faratas yàlla sunnas Muhammad indi ko ci suñu kër dëkkal ko dëkkoo ko di ko xool di ko yiir di ko yërëm mu nekk xale bu yaru nekk xale bu baax xon tey comprendre nga bu liy xewee mu génn wax ñun ñi nga xamante ni ay porteur de voix lañ nekkuñu kuy wax pour faral Mario nekkuñu kuy waxal féete ci booru Mario ndax man awma parparloo man faraluma kenn man sama bopp laa faral ak yàlla suñu borom est-ce que dégg nga ma te lépp loo xamante ni maa ngi koy wax damay wax loo xamante ni daf ma wóor su ma waxee loo xamante ni wóoruma ëllëg man maa koy yeeyoo kon Mario ak ndaxte li ma xam ci ñoom daan fekkee ñu koy dund daan fekkee ñu koy vivre mooy lu rafet mais Ndiogou doguma la de mais da nga ni sànq say biir wax ndaxte dafa bëgg Ndiogou ndaxte dafa bëgg Mario Mario dafa bëgg ki nga xam ne moo di ndaxte léegi nga ni moom wax ji ñaaw na comme ni nga ko waxee comme ni nga ko mën a waxee ñaaw na quoi te sa jëkkër boo demee ba xet di suturaam rek daanaka mooy weer nga ko ci mbedd mi waaw est-ce que tey jàpp nga ni loolu dina tax comme ni nga ko waxee da ngaa bëgg lu rafet jàpp loo ko ndaxte dajale ko boole ko Mario ñuy boolewaat sëy mais est-ce que tey wax ji dina tax ñoom ñaar dinañ mën a àndaat non mën nañu àndat loolu du dara parce que non li mu wax daa wax li ko metti rek mais fi mu ko waxee moo baaxul parce que da ko wax ci penc mi daa juum foofu noonu quoi non Mario du ci wéet parce que bëri na ay nit yu commencé di dal ci kawam ci mel ni ay influenceurs yoo xam ne ràññee nañ leen ci réew mi tey jii rek gis naa benn post bu Aïcha Rasoul Ñing di jabaru Aziz Ndiaye def benn post boo xam ne de soutien pour ndaxte bëri na ay influenceurs aussi tamit yoo xam ne ñoo ngi jëlal par ndaxte Mario ñëpp xamee ko ci show bi ndax lii bu anéantir succès bi nga xam ne amoon na ko dernier temps yi nga xam ne amoon na waaw mais Mario du wéet xam nga du wéet mooy que bu nekkee ci dëggam du wéet parce que nit dëgg moom boo ci nekkee donte àdduna bi yëpp taxaw na ni nekkoo ci dëgg après suñu borom da lay jox dëgg à tout moment naan ak yàlla suñu borom mi ngi fii. tey kon boo ko doon wax loo koy wax bi coow li amee liñ ko ci taxi li mu dégg lépp Mario li ma koy wax mooy que moom na liggéeyam xam ni ndaxte jabaram la moo ko takk ci farata si yàlla sunnas Muhammad te ndaxte moo ko sañ a wax xam nga beneen jigéen bu génn di wax comprendre nga xon Mario du mus a wéet ci àdduna parce que ñun ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam ñooy deretam ñooy léppam ñooy frère am ñooy ay papaam ñun duñ ko far ci lu dul dëgg mais ku dee ak sa bàmmeel bu ma deewee man Ndiogou Mbaye Mario du ma fekk ci suma bàmmeel comprendre nga dëgg laay wax sama dépense kër Mario joxalu ma ko comprendre nga Mario sama doom la may baayam defal ma lu nekk ci àdduna waxuma pour faral Mario man du ma faral nit du ma waali bañee man nañ bokk ndey ak baay comprendre nga def naka sudul noonu du ma la weer mais buñ tooxee man ak yow ak yàlla man la frère kat li nga def waroo ko def kat mais Mario du weet parce que lu rafet la dund ak nit ñi lu rafet la dund ak ndaxte parce que ki la fekk nga toog mun la dama laa bëgg loolu kooku mënoo ko fay ki la fekk nga nekk jigéen mu jël la indi la ci biir këram di liggéey di la jox même bu dee benn bis nga lekk alalam yow même bu dee bis nga sonnal ko ñaxal ko toggal ko comment nga sonnal ko xon yéen ñaar ñëpp du ngeen wéet juumte nag du wees ndaxte dafa juum mais Ndiogou est-ce que tamit nekkul ne ñoom sëy bi violence dafay yàgg parce que ndaxte dañoo gis yàggul dara bi ñu ko pranké
moom mu taxaw carrément ci kanamu public bi di saaga jëkkëram kon cela veut dire que dafa mel ni ñoom yàgg nañoo xeex ak xuloo non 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 xam nga ndaxte prank bi tellement que mooy que nit boo bëggee nit mu bëgg la ngeen bëggante boo gisee naka sudul noonu muy beneen jigéen nekk ak moom di nga réagir. ndaxte bañ koy dégg ci confession bi dafa am lu garaaw lu mu wax nee na prank bi tax na ba sénégalais yi xam ban façon jikko la yor waaw nee na prank bi tax na mu motiver na yenn li nga xam ne lu doon nelaw ci moom mu yeewu ci moom kon bu demee yenn yi ba mu xew ba sénégalais yi tamit gis ne divorce am na ba moom en personne aussi tamit mu def révélation ne kat que moom Mario da ko doon dóor ba génneel ko ay matraque dafay ndiroo ko ñoom ñaar ñu dëkkee ci violence non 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 man moom vraiment li ma fekkee rek laay wax parce que tamit li ma wuute ak li ma fekkewul vraiment mënu ma ci wax man xaw ma seen relation nu mu demee bi ñuy génn xaw ma nu ñu génnee bi ñuy takkante di sëy ñëw naa ci takk bi takk nañ sëy bi mariage jot na ma ñëw woyal leen yaa ko doon way ma ñëw woyal leen ñu àndandoo bëggante fu ma gis Mario damay gis ndaxte ci wetam màggal bi màggal bi vraiment bokkuñu dal demoo woon ci cérémonie waaw màggal gi nag xam man moom màggal gi damay nekk sama kër Serigne Abdou Karim mu Serigne Fallou fa laay nekk comprendre nga vraiment xëy na yite yeeg kër gaa ma jàppoon ba dew ma ca. mais naka nga jàngatee ci ndaxte li mu wax ci parparloo gi ngeen ko def maanaam bu xuloo naag ki nga xam ne moo di Mario ba ci waa kër gi biñ ñëwee bi mu ne leen matraque la ma teg ñoom waa kër gi nanguwuñ ne matraque la dañ ne ko gisuñ ma ko. waaw mais xam nga loo gisul tamit gisoo ko Mario ma ndaxte li mu wax dafa wax rek. dafa wax rek non Marie ndaxte dafa wax rek nit ku nekk sa trial bàmmeel rek ngay doxee. dafa wax li mu wax du ma ni du dëgg parce que fekkewu ma mais man li ma xam ci Mario du nit buy toroxal jigéen parce que nit koo xamante ni da ngay fekk sax nit ku feebar ngay jooy comprendre nga koo xam ni xamoo ko ñun la daf feebar ngay jooy man Mario dama ko jàpp parce que dafa am suma benn sœur boo xamante ni Mario sax xamu ko noonu bu baax mais doon ko gis ak muy ñëw ci man muy maman yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana mais bi mu déggee ni gaañu na dafa jooy nekk Europe di jooy yëkkati alalam yónnee def lu nekk kiy def te yàlla tax mooy Mario parce que am na yoo xamante ni Mario ñu bëri dañuy jàpp ni ci soirée yi lay ñëw di baatare di kii di non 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 Mario day fekk nit ku feebar mu dimbali la parce que papaam loolu la xam est-ce que dégg nga ma day fekk nit ku amul lu mu lekk mu jël la ci suuf jox la te yàlla tax ñun ñii di ay papaam yaa ngi dégg ñun daf ñuy betteeg loo xamante ni sax ñun dañ naan nga Mario li jaru ko parce que ñun yàlla ñuy dimbali comment nga ñun suñu borom dogal na benn affaire man Mario su ma ko waree wax dëgg dama koy wax dëgg la sama doom rek lay nekk su ma ko waree wax doxeel nii te da koy doxee moom su ma ko ne woon Mario su ma ko fekkoon soirée si di jom ni ko Mario bul ñëwati ci soirée bi du ci dootu ci ñëwati dafa am cër ci doomu aadama dafa am respect ci doomu aadama dafa bëgg nit gis nga mbaax gu ëpp day dem ba da lay yóbbee yenn yi tey Mario barki Seyduna Muhammad billahi wallahi wataalaahi dafa bëgg ndaxte ba àdduna yëpp xam ko dafa jàppale ndaxte ba àdduna yëpp xam ko ñun ñi yëpp man ndaxte musuma ko xam xaw ma ko woon su ma ko xamee c'est grâce à Mario Mbaye parce que tout le temps moo doon toog ak ñun yow nit koo xamante ne avant nga koy takk bëgg ko
di ñëw sax naan woyal man maay séeri ndaxte fu mu dem maay séeri ndaxte teel ko fësal. fësal ko ci ay mbokkam fësal ko ci fépp mais yow boo demee bay wax sax lu ñaaw nga wala xool kii bëgg bi mu la bëgg ak teral bi mu la bëgg ay waajuram bëgg la ay mbokkam bëgg la ay xaritam bëgg la ñëpp bëgg la mais nag am na ba pare quoi vraiment maa ngi ñaan wax ji suñu borom sotti ci ndox bu sedd vraiment ñoom ñaar ñëpp suñu borom defal leen jàmm waaw si moom mais ñëw man sama dernière question li may laaj mooy exactement Mario mu ngi à l'extérieur mu ngi nekk ci liggéeyam daan dooleem ndaxte yàq na image am pour ñun jàpp nañ ne sax tërbiir na ko à vie non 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 ndax exactement Mario du ñu xaar ci moom benn riposte boo xam ne sénégalais yëpp moom la ñu yàqam dégg version yam xool ndaxte lépp lu mu wax ci moom am na wala am non Mario ku ne xam na ni li ñu wax ci moom amul man xam naa loolu parce que xam naa jikkoom xam naa bëgg bi mu bëgg ndaxte mën na juum nag ci nekk ak moom doo baali damay baali xuloo am heure bi nga ñëw daf may dal la moo tax ngay génn day dal ñëpp bu tax nga guddee day ñëw daf may dal la moo tax bébé ma lal sama lal defar ba mu rafet nga guddee ñëw daf may dal la moo tax ma décorer sama néeg nga bàyyi ba may nelaw nga doog a ñëw loolu day dal Sénégal gépp day dal képp kuy góor nekk ci néegu sëy ñun góor ñi tamit nañ taxawaay góor jigéen ñi tamit taxawaayu jigéen parce que jigéen moo nekk loo xamante ni moroomu jigéenam lay faral góor daa yërëm jigéen ba ku toroxal jigéen mu jaaree fa sax def la ennemi parce que jigéen kenn du ko toroxal ndaxte dama ko jàppee ku ma bokkal dama ko jàppee ku ma bokkal ndey ak baay tey bu fekkoon ni du Mario Mbaye suma frère bi ma xam jikkoom tey mën naa taxawee kii kat waru ko woon def wala lim def nii wala lim def laa mais tamit sëblal la ca biir la ko bënn nga ci biir ku ci nekk yaa xam say matti lal tey Mario man de vraiment maa ngi koy ñaan benn affaire en tant que mbokk en tant que deret sa doom jarul wax mu bañ a wax dara bàyyi mu sedd non xam nga jarul wax parce que ndaxte jabaram la xaritam la léppam la xëy na ndaxte nag li ko wax loo du moom ba tey loolu ngay doo wax waaw ndaxte bi muy wax du moom moo doon wax nekkul ndaxte wax waaw nekkul ndaxte mooy wax man sama dernière question xam nga lu muy doon loolu nag message la rek buy jàll nit ñi ñoo koy déggee feneen ku ci nekk xoolal fa nga ko war a jëlee nga jëlee ko fa yàlla na jàmm yàgg amiin sama dernière question mooy que tey est-ce que nekkul ne sénégalais yi duñ gën a gëm ni moom kii Mario Mbaye ñu ci bëri doon nañu wax naan day volé day def na ko ci dund noonu ak yooyu tey wax ji génn astafirullah non damay gaa yi ko wax de non dama koo dégg rek gaa yi di ko wax non loolu boo ko waxaatee barki borom Tuubaa ñu xeex waaw kon maa ngi tuub kooku xamul yooyu non mais est-ce que wax ji du ko gën a firndeel non kooku xamul yooyu musu ko gis xamul sax yooyu barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke Mario Mbaye Mario xale la xamul sax yooyu du dem sax fu ñuy defee yooyu du fréquenté sax kuy def loolu bëggul sax kuy def yooyu cigarette bi gën a ndaw ci àdduna xamul ñaata lay jar est-ce que dégg nga moom non Mario bi dem ci soirée damay toog ak moom table ñu toog nii ay jus d'orange dañuy naan toog ambiance waxtaan comprendre nga Mario doomu góor la doomu noble la te day baax ba ilaa yawmi din akbar fi ñuy tëjee yaa ngi waaj Zénith bu baax da ngay dem yàgg na takk naa samay bagage bu yàgg Matar Diop suba teel sama xarit la Siri Diop suma frère la may ñaan nag Genève mel nii
tuxu sa bënn sa saañ bu rëy te day fees del le 29 juin. le 29 Sidi daal la sa xel xam ni yow ñun ñi ngi sa ginnaaw te yaay suñu frère yaay suñu lépp te jàmbaar nga ndax vraiment xale nga mais yaa ngi bay sa waar kon képp kuy artiste da nga war a mën a taxaw dooleel ko parce que jàmbaar la gaynde la gaynde nag bu nekkee ci àll ay moroomi gayndeem dañ koy jàppale képp kuy gaynde taxawal nga jàppale sa frère Sidi Diop tamit dëgg ci ñun nag artistes yi nag gars yi dañoo xaw a foo gars yi li ñuy wax xam nga kon sa morom waaw gars yi xama maanaam fauti bi dafay bari aar bi parce que tamit dañ naan jàppale ko tey ñaan mu bañ a fees wala ñu dem ci wenn sëriñ naan defal ma bu mu fees nee wax garaaw na de. yooyu la ñuy def man mi defoon nañ ma ko fi temps yi passé ma tëgg gis 5 personnes fekk dañ maa suyal nañ bàyyi suy dañ faa jaar suyel la. ku suyal Sidi Diop suma frère naal defal bagage kon nga wax gars yi ñu tëj porte Zénith fii ba le 29. baye boon kenn bañ a dugg ñu wut ay gardien yu bari gars yi dañuy suy de baaxuñu barki Serigne Saliou Mbacke gars yi bu ñu suyel Sidi waaye dimbale leen ñu rek bu leen suyel gars yi Sidi. dañoo bideel boo xam ne kun ko suyal 4 personnes ngay gis wala 7 man koroog 15 personnes laa gis fekk na la suyel. 2 videurs les musiciens Salim mon frère gaaw daf maa bëgg fu ma ne mu ne fa ak Mario Mbaye mais booy waat gars yi le 26 fan la. waa le 26 dañ koy yëngal ba mu neex la poète may woo soppe yi di wam di jàmm yi la poète la de waaw ci wetu géej gi non foofu ku suy du jàpp ndax ndoxu géej maa tax xorom sa tax à partir de 0 heure ñu bégal soppe yi bégal am di jàmm yi maa ngi jégalu ñëpp nag xam ni nit matul lépp lu ma wax rek muy lu ñaaw man la mu baaxee yàlla la ak jaam ñi nga xamante ni ñoo may seetaan bëgg lu baax merci au revoir. ayca internet yi kontaan nañu juste rek bu dara xewee dinañ bëgg ngeen xam moo tax dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo jegeñ concernant yi ñu laaj leen ci nit boobu ñu tuumaal wala ñu waxal ban genre la nan ngeen ko xame yaakaar naa kàddu yu Ndiogou Mbaye bu ngeen ko digloo dina tax ngeen gën a xam lu bari ci coow li am amoon na nan mbëkke bu baax a baax di jàkkaarloo ak moom bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen jërë ngeen jëf.